F2S ñoo woote grève les 3 et 4 janvier laa la wax lii la ñu jox cadeau Noël laa la wax ministre de la santé tàmbali atum 2025 ci ay yëngu-yëngal jamono joojee ko yëngal assemblée nationale les éco nee na mooy député Abdou Mbow ci vote loi de finances rectificative Abdou Mbow yëkkati na fay kat nee na la fa Macky Sall jële woon ngir sakkanal moom la fa gaañi andiwaat yokkute budget bi laaj ma lan moo ko andi dañu bëgg a jënd te ay oto jox ko député yi laa la wax ñu ne deetewaay ñu yokk salaire yu député yi ci jamono ji nga xam ne nee na ñu réew mi amul koppar président Ousmane Sonko nee na réew mi dafa nekk en ruine Abdou Mbow nee na lii rek moo ma yéem Guy Marius Sagna daal di koy tontu nee na ko Abdou yow da nga war a noppi yootul les éco yéen a kaay Guy Marius Sagna nee na ko fàtte xaju fi li ngeen fi def mi ngi ni tege on n'a aucune leçon à recevoir de vous Aïssata Tall Sall ne ko déet nag Guy yaa sa ministre di baa mi yéen a woote sa kanal ndax réew mi amul xaalis waa kon andi lan moo tax ngeen yokk dépense yi yokkute goo xam ne nii seen teyug bakken rek la si seen nguuru dépense de prestige waaw lu leen neex rek nag Bassirou Amédine Sy bu Pastef si tribune yéen a kaay di sa jubbanti laa la wax Aïssata Tall Sall Bassirou nee na ko si njëkk rek met yow dafa mel ni at yi wees at yi ngeen xam ne nekkoon ngeen ko fi da ngeen nëbboon dëgg gi laa la wax askanuk Sénégal dafa mel ni seen i kàddu yu neex ngeen doon jëfandikoo ngir nëbb dëgg gi waaye tey dëgg gi yépp feeñ te nag maître war ngaa mën a xam ne bu fekkee rek askan wi dong moo la tax a jóg réunion commission yi ci boppam dañ koy teew waaye teewoo ca nag naka askan wi xam Bassirou mooy wax ba tey de nee na ko mbaaru da nga bokk ci député yi nga xam ne réunion commission yi teewu leen plénière rek la ñuy ñëw ndax caméra yaa ngi tàkk ñu def seen show te nag loo gàtt xam-xam war a mën a xam ne nag loi de finances rectificative lanu woote jubbanti moo ko tax a jóg waaye nag avocat nga te avocat yi ñëpp xam nañ ni kon dëgg gi fi mu féete intéressé wu leen na seen client am ndam rek moo leen intéressé Bassirou Amédine Sy nii la tontoo ko Aïssata Tall Sall di tribune yéene kaay laay def ba tey ñoo ngi ci chambre de commerce ba ak coowal Abdoulaye Sow Birame Yaya Wane Abdoulaye Sow am na ndam de ah kay ndam la tontoo gaaña laa la wax laas yéene kaay ni Abdoulaye Sow gagne son procès contre Birame Yaya Wane moom moo dugaloon ab requête désignation dañu ko débouté Abdoulaye Sow moo sa mujjee am ndam laa la wax ma yootu public info waa CDEPS nee na ndam la ñu bëgg de ndam la ñu bëgg laa la wax ci kaw ministre bi ñu dénk wàllum communication xeex bu mu sumb laa la wax jëmale ki ci kaw taskatu xibaar yi CDEPS kuréel gém ba kon jaate ki tasum xibaar yi patron de presse yi nee nañ ko ministre bu loo pare rek pare nañu ko da nga bëgg éliminer ay groupe de presse bi yee boo nga xam ne du yomb ñu naax yow xeex bi laa la wax ba bitim réew kon mu ngoog dig dañ seen ka jàngeen jëf